أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله وأصحابه ومن والاه ورضي الله عن شيخنا التجاني وعن جميع خلفائه وأهل طريقته. mbokki jullit yi gannaaw ba ñu sant yàlla julli ci Seydina Muhammad julli ci ay ñooñam ak i saxaabaam seen mbokk seen soppe Cheikh Ahmed Tijani Ndaw tey dañ leen indil ñaan gu am solo mu baax lool ci dàq lépp loo xam ne rek musiba la boo xam ne yow mi koy jàng yaa ngi jànkuwanteeg musiba boobu wala musiba bi daf la dëtmal si te yegg seegul soo ko day jàng yàlla mën na def sutura musiba boobu du yegg si ci yow lu demee ni ki cat ak bët ak làmmiñ musiba yooyu nga xam ne léeg-léeg sax nit catu boppam te du ko yëg léeg-léeg sax nit catu njabootam te du ko yëg léeg-léeg xarit catu xaritam te du ko yëg boo dee jàng ñaan gi nag yàlla mën na la suturaal cat yooyu ak fu mu mën a jóge du la dal ñi nga xam ne dañoo nekk ci xat-xatu kaso nga xam ne bëgg nañ fa gaaw génn buñ dee jàng ñaan gi yàlla mën na leen suturaal ba duñu yàgg ci kaso buñ leen fa fàtte woon itam dañuy jékki-jékki rek yittewoo seeni dossier génnee leen ci nu mu gën a gaawe ñi nga xamante ni dañoo nekk ci xat-xatu commerce nga xam ne commerce bi doxatul wala ñu ngi ci yàqule ñaan gi baax na ci ñoom wala ñi nga xamante ni dañu nekk ci xat-xatu tukki ñu ngi bitim réew benn am nañu xat-xat ci këyit yu ñu soxla te mënuñ ci jot wala sax liggéey wala wërsëg woo xam ne bëgg nañu ko foofa ñu ne buñ dee jàng ñaan gi yàlla mën na leen suturaal ñu gaaw ubbi ko niki noonu itam baax na ci képp ku nga xam ne feebar dafa nekk ci sa yaram moo xam feebaru zahir la wala baatin feebaru zahir mooy feebar boo xam ne médecin yi xam nañu lan la feebaru baatin mooy feebar boo xam ne médecin yi xamuñu lan la moo xam ak njibar la wala leneen ñaan gi gaaw na ci lool tabarakallahu niki noonu itam gaaw na ci maanaam bépp góor goo xam ne soxna tëna la boo ko dee jàng yàlla dana la may soxna su baax soo wettili ko su dee ne jigéen la boo ko dee jàng yàlla mën na la may jëkkër ju baax joo wettili ko baax na itam ci ñi nga xamante ni maanaam du ñu yàgg ci sëy wala ñi nga xamante ni mënuñoo téye jabar bu ngeen dee jàng ñaan gi àndaale yi nga xam ne ñooy xajamal sëy yi yàlla dana la musal ci seeni ay baax na itam ci seytaane yi nga xamante ni ñooy jaxasoog nit ki ba mu naqari deret du mën a nekk ak baay du mën a nekk ak ndey du mën a nekk ak ay frère am tàng diine lool ba nga xamante ni doo mën a jëflante ak kenn mu mel ni dañ la dëddale ak nit ñi soo day jàng ñaan gi seytaane yu bon yooyu dañ lay daw dañuy génn ci sa yaram baax na itam ci képp koo xam ne day wut liggéey mu jafe ko wala liggéey yomb na ko wante du toog fenn fu mu dem rek dafay gaaw a jóge wala patron boo xamante ni mënta jubóog ay surgaam ay employé boo dee jàng ñaan gi yàlla mën na la suturaal yi lay yàqal di ay seytaane yàlla mën na la suturaal ci ñoom dootuñu ko mënati ba nga mën a jubóog sa njaboot baax na itam ci kër goo xam ne dafa am gaaf wala jigéen joo takk mu am gaaf yëpp boo ko day jàng yàlla mën na la suturaal tabarakallahu seytaane yooyu nga xam ne ay àndaale lanu duñu am pouvoir ci yow baax na itam bu fekkee ne da nga nekk ci barab boo xam ne da nga ragal ñemewuloo
moo xam ci tukki la tabarakallahu, wala sax ngay dox guddi nga ragal ne fi nga nekk ay agresseur mën nañ la gaañ, boo ko dee jàng yàlla mën na la suturaal. bu ñu la tëkkoo, moo xam ki la tëkku daf la tëkku ci liggéey la wala mu tëkku la ci ngànnaay pour gaañ la, soo dee jàng ñaan gi tabarakallahu yàlla mën na laa musal ci ayam. baax na itam ci aar sa njaboot, soo ko dee jàng yàlla mën na aar sa njaboot. baax na itam ci ñi nga xamante ni dañoo nekk ci néegu sëy te njaboot te leen mënuñu faa jur, yàlla mën na leen defal sutura ba buñ dee jàng ñaan gi yàlla dana leen fa may njaboot. lu mu yàgg-yàgg dañ fa gis bant tabarakallahu. kon nag ñaan la nga xamante ni maanaam boo xoolee rek ni mu tëddee nga xam ne ñaan gu am doole la. baax na ci ñi nga xamante ni itam dañuy liggéey te duñ mënuñoo réaliser dara. am na yooyu yëpp nga xam ne ay raba koy dafa ki seytaane, am ne xaalis bu ne day jaar ci seen loxo waaye duñ ci mën a réaliser dara. waaw xaalis daal bu jaaree ci seen loxo rek day dem. waaw duñ ci la réaliser da mën nañoo liggéey ay at seen morom yëpp di tabax, ñoom duñ mën a tabax, terrain sax duñ ko am. waaw nañuy faral di jàng ñaan gi nag benn yoon rek nga koy jàng par bis. waaw bariwul, juróom-ñaari yoon nga koy jàng rek, moo xam da ngaa julli suba ba noppi jàng ko, wala da ngaa julli tisbaar jàng ko, wala da ngaa julli takkusaan jàng ko, wala da ngaa julli timis jàng ko, wala da ngaa julli gee jàng ko. waaw boo ko jàngee benn yoon daal ci bis bi baax na. waaw bis bu ne nag nga koy jàng, bu yàggee da nga koy mokkal, nga xam ne boo dootoo xoolati sax kayit. ñaan gi mooy da ngay jàng fatiha benn yoon. fatiha ngay jàng benn yoon muy alhamdulillah bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin. Cheikh na Tidiane yi daan na wax ne lépp lu am solo lu may jàng man Cheikh na Tidiane yi dégg nga bismillahi laa koy ubbee te damay taqale miim nga ak alga, bi maana bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi din ba ca wala daalin. soo noppee nag nga jàng ñaan gi moo di laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin subhana man malaka fa qahar sayuhzamu al-jam'u wa yuwalluuna ad-dubur subhana al-qawiyyu al-muqtadir anni maghlubun fantasir laysa laha min duni llahi kashifa. muy benn nga deltuwaat gannaaw laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin subhana man malaka fa qahar sayuhzamu al-jam'u wa yuwalluuna ad-dubur subhana al-qawiyyu al-muqtadir anni maghlubun fantasir laysa laha min duni llahi kashifa. muy ñaar nga deltuwaat gannaaw laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin subhana man malaka fa qahar sayuhzamu al-jam'u wa yuwalluuna ad-dubur subhana al-qawiyyu al-muqtadir anni maghlubun fantasir laysa laha min duni llahi kashifa. muy ñeent noonu nga koy toppee ba mu mat 7, maanaam di juróom-ñaar. nga tëjee ko salaatu ala nabi. boo amee nag salaatul fatihi moo gën. soo paree nga ne def naa ko hadiya yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. incha allahu ku ko saxoo nii ma ko waxee problème boo nekk rek daa ci génn. aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.